Firawna ak étage ba mu doon tabaxlu. qaala allahu taala wa qaala firawnu ya haamaanu bni li sarxan la'alli ablugu asbaaba samaawaati fa attali'u ila ilaahi Muusa. yàlla nee na Firawna bi mu jaaxlee ci mbiri Muusa dafa wax Haamaana ne ko tabaxal ma benn taax ngir ma yërndu ngir mu mën a jot njombaxtane asamaan ba yërndu yàlla yi Muusa ji muy wax ba xam mooy kan. Muusa ji muy wax ba xam mooy kan. wax nañ yàlla dafa defaloon Firawna nguur gu rëy rëy goo xam ne bunt bu ne rek bunti nguur rek ubbil na ko ko ak bunti koom bunti xéewal bunti yëkkatiku bunti xéewu moom ci jëmi boppam ubbil na ko ci bunt yoo xam daal taxoon na mu yóbbaale nguuram goog yi bi leen jaamuloo bañ nangu koo jaamu mu woote ak rububiyya mu woote ak yàlla ñu nangul ko yàlla googu booleeg nag fanu gudd bi mu amoon ak kattan gi ak aaru gi ak soldaar yu bari yi ak doole jeeg waxtaan wi nga xam ni moo nekkoon ci moom ba nit ñi di ko ragal ak limu mbooloom bare. wax nañ ni wéroon na wér gu toll ni mën naa toog ñeent fukki bés yoo xam ne benn yoon la daray génn ci moom te loolu lépp teewul muy lekk di naan waaye duñ ko gis mu tefli duñ ko gis mu ñandu du xadda meku du sëqat du am metitu biir duñ gis bët bi wànnen duñ gis benn feebar dal ko ci feebar yi la nit ñi. wax nañ ni bokk na ci jayub yàlla bi mu ko jayoon lu jafe lu ne maanaam fas wa gën a jàgg mbaa mu gën a cëpp-cëpp da ko daan war waaye bu ko waree rek day mel ni dafay mokkal fas wi loolu bokk na ci jayal ko yàlla jayal. Saïd ibn Jubayr wax na ne ngóorug Firawna dem na ba mat ñeenti téeméeri at yooyu gisut dara lu ko naqari ci biir ngoram kooku. wax na ni diir boobu bu ci masoon a siburu benn bés mbaa bu mas cee xiif benn bés rek du ñemee woote yàlla googu mu doon woote. waaye nag diir bu toll noonu yi gisoo ci dara lu naqari doo ci dajeeg lenn lu loo sopp mbaa la ngay xemeem loolu fokk day mujj léegi nga ëpp loxo. nee na loolu ci la dem ak doole ju bari ji daal di digal Haamaana mi doon opposiram ne ko liggéeyal ma benn taax ndax ma jot baxtane asamaan ba yërlu borub Muusa boobu muy wax borom Muusa mi muy wax ndax jot naan dal day fen. nee na Haamaan daal di digle ñu tabax ko mu dajale liggéeykat yi bàyyiwut kenn képp ku mën a liggéey dara ci ab tabax rek jëli nañ la ak foo mën a nekk. ba wax nañ ne dajale na ba dajale juróom fukki junni ci ay maçon ñu bokkut ak ñiy mënee baru ak ñi leen di jàppale ci fànn yi ci des muy ñiy togg wàllu ciment bi ak laso bi di andi ay dénk ak ñiy liggéey wàllu bunt yi ak pont yi mu continué di liggéey taax moom yi yàlla di ko jàpp ndalal biir mépp ngir jaay rek ak jayal nee na ba mu amee ko ni mu ko bëggee ci diirub juróom-ñaari at nee na mu kawe kawe goo xam ni benn tabax mësta kawe noonu ci luñ xam. nee na Muusa loolu dis ci moom loolu yàlla wax yu ko ne ko bàyyee ko li muy def rek dama koy jay waaye dinaa ko jàpp ci ak mbetteel danaa yàq lépp lu mu def ci wenn waxtu. nee na taax moom yi daan def bu jant bi fenkee jamono bi jant bi fenk takk ndereb taax mi day jëm soow bu jant bi soow takk ndereb bi jëm penku gudd ba kenn du xam fu takk ndereb yam yàlla rek ko xam. bi mu demee ba tabax ko ba mu àgg nag yàlla yabal fa Jibril
mu ñëw dóor ko am laafam benn yoon rek tasaare ko ñetti daggit am ci benn xaaj bu tàbbi ci géej gi benn xaaj bi Inde la dem benn xaaj bi nekk ci soow nii la yàlla tasaaree tabax boobu mu doon tabax ci diirub juróom-ñaari at yi wax nañu ni bi mu ko tabaxee ba mu àgg ba mu yéeg ci kaw dafa jël fett jubale ko asamaan ba mu fettee ba mu delsee takk deret mun leen rey naa yàlla yi Muusaa ji mu doon wax am nañu ni deret ja ca tax kat dafa fexoon ba làq ko rek nëbbutu ba takkal ko deret pour yóbbu xel nit ñi wax nañu ni Firawna ci am xelamit weesu woon na muy jàpp ni war naa mën a tabax bu àgg ci asamaan si ba muy jot tabax bu guddi noonu bay jot asamaan si waaye fab bi xeli nit ñi ak gëlëm loo leen moo ko jëwoon ci jëf yooyu mu doon jëf jéem ci Muusaa pexe mu def mu ne rek mu yàqu dafa daal di fab ak noonu gu tar doxale ko diggante moom Muusaa wax ay nitam yépp ñu di ko ŋàññi ba benn bés dajaloon nañ ci kanam Muusaa ni ko yow am njabarkat nga ab jaam nga bu bokk ci jaam Firawna dangaa daw weddi xéewal gi mu la defal ak yar gi mu la yar fàtte rafetal gi mu defoon ci yow ndax sa yaay daf laa jur sànni la ci géej gi cim yaaka bon sa yaay jur la sànni li ci géej gi ngir bon gi nga bon ak xam gi mu xam fi nga war a mujj ci lu ñaaw Firawna musal la ci lab gi nga naroon a lab musal la ci dee tàppoo la ci këram yar la toppatoo la def la ngay doom nga daw weddi ko def ndikk doon ab noonam di xeex ak moom duñ la bàyyi mukk de te del si woo ci di ko nangu koo jaamu ak nangu koo liggéeyal te danañ la mosal toroxtaane akuk doyadi luñ xam ci yow rek danañ ko def ndax yow xam nañ ne xale bu dëng nga bu réew bu bon nga léegi amoo tekki woo dara ci moo fen nee na yàlla bi mu xamee li leen Muusaa indil ci ay kaawteef ak kiimaan lépp nag amalu leen benn njariñ ndax taxul ñu jéem a soppewuñ ko loolu di ko xasak wax ñaaw ji nañu fab ko sànni ko ci kaw yàlla nattoo leen ay mbugal ay kiimaan yu bari yu bokkut nattu yooyu moom la yàlla lim ba muy juróom-ñeent moom la wax ne wala xaraate naa Muusaa 9 aayaatin bayyinaatin mu ni Muusaa andil nañ ko juróom-ñeenti aaya yu bir mu fassiroone yi juróom-ñeent yooyu dañuy wax ni mooy deret ja ak soppi gi mu soppi seeni alal muy tamsu gi tamsu mooy seeni alal lu soppi lu ci doon or mu def ko mu doon ay doj lépp ba noonu bi yàlla boobu di Firawna sëlëb leen daal di dellu ñu not ko ngir dafa dellu ci noteel ngir dafa lam bëggoon amut Muusaa daal di dellu moom itam ci kuréelu bani Israël Firawna dafa daal di digal ay nitam ñuy togg bani Israël luñ attanatut gën leen a diisal seeni coono wax na ni benn waay bokk ci waa Misra daana ñëw ci benn Israël yi yow ne ko jógal baleel ma sama kër gi bu noppee mu ne ko demal ñàddal fas yi ak mbaam yi te dem rootali ma liggéey yu diis ne jigéen ñi Xibta it daan ñëw ci jigéen ñi bani Israël seet ñi nga xamante ne ñoo ci ëpp personnalité di leen sonal di leen def loolu liggéey yu salte yu taq di leen teg lu ñu attanut te duñ leen jox ak lekk lu dul bu bëccëg bi xaajee ñu jox leen wenn mburu buñ leen joxee xaaju mburu ni leen dem leen wenn mburu ni leen dem leen fàggule seen bopp lu ngeen lekk nee na ñu dem di jàmbat loolu Muusaa ni leen rek dimbali ko yàlla te muñ ndax suuf si de yàllaa ko moom te ku ko neex ci jaamam la koy jox te na ngeen xam ni ak mujj de yi way ragal yàlla yee ko moom
nee ñu ni Moussa ñun de dañu daan lor jëkk ngay dikk dina lor ginnaaw boo ñëwee bu jëkk nag buñ nu masaan liggéeyloo danañu jox aw ñam waaye léegi bi nga ñëwee léegi de dañ ñuy liggéeyloo te aw ñam sax duñ la ko jox nee na Moussa ni leen amaana yàlla alak seen noon yi wóotal leen ci kaw suuf xool nag ba xam nu ngeen di def mooy asaa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malun nee na Firawna ak itam biñ bañee jàjjo wi rekk ci seen kéefar googu yi ak sax ci jëf yu ñaaw yooyu ak tooñaange ji ñu daan tooñ Moussa dafa daldi ñaan yàlla ni ko sa jaam bii de Firawna day dafa bew ci kaw suuf rëy rëylu ci kaw suuf te aw ni tamit ku lere giñ fasante woon firi nañ ko sab daalit foose nañ ko mooy wóote nañu ak sab daal ni ko yàlla na nga leen jàppe mbugal moo xam ni danga koy def mu doon mbugal ci ñoom doon ak waaru ci sama waa kër doon ak waaru ci ñi ñëw ci xeer yi ci seen gannaaw nee na bi mu ñaane ñaan googu nag yàlla toftale ay kiimaan bu ñëw rek beneen bu ko gën a tar topp ca muy ati bekkoor wàññi ko meññet ginnaaw bi yàlla yabal fa am wal muy ndox mu bari moo xam ne dinañ di alag te dugg ci néegi xibta yi te booba néegi waa xibta mooy néegi xibta yi mooy waa Misra ak bani Israël ñooy taqaloo waaye day wal dugg ci néegi waa Misra ba fees ci dell te néegu nituk Israël ki dara du ca dugg àgg nañ ci sax boo taxawee ndox mi di àgg ci sa dënni baat toog nag ku ko ci def ci ñoom day lab te genn doq ci ndox moo duggul ci néegi bani Israël mënatuñoo bay xamatuñ nu ñuy def loolu sax juróom-ñaari fan yoo xam ni wal moomu dam moo fees dell tàmbale ci gaaw ba ci gaaw nee na biñ demee ni Moussa ñaanalu sa borom mu wuññal nu njàqare li ñu gëm la yabalal la bani Israël nee na yàlla nee na bu Moussa ñaanee yàlla dindi wal moomu ci ñoom waaye taxul ñu gëm taxul ñu yabal bani Israël ci moom daal di dellu ci luy yees lañ daan dund bu jëkk rek nee na yàlla saxalal leen ci am ñax ak i meññet loo xam ne mësta sax lu jëkk loolu ci at moom mi wal mi jàllee rek lañ am gis ci xeeti xéewal mosuñ koo gis waaye luñ gis rek dañ naan lii moom lañ daan mébét ndox mi ndeke du woon dara xéewal la gu jëm si woon ci noonu daal di am diir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk yàlla yebal fa njëréer mu lekk mboolem mbay moom ñu doon tiitaroo lekkaale xobi garab ya lekk fleur ya bayu dara njëréer yi àgg nañ ci di lekk bunti néeg yi di lekk seen i yére di lekk seen i bagage ba ci xadd yi sax njëréer di ñoo mujj di ko lekk di mujj di lekk dénk yiñ tëyee néeg yi ak pont yi sax dañoo mujj di ko lekk ba seen i néeg day mujj di daanu ngir njëréer yu bari mu mel ni njëréer la yoo xam ne yàlla da leen natt woon ci ab xiif ba duñ regg lépp la ñuy lekk waaye loolu lépp nag waa bani Israël ñi ànd ak Moussa ñoom yeguñ ci dara dafa mel ni natt bépp ni ko yàlla Moussa ñaanewoon yàlla ci njëlbeen ga rek muy na nga ko def muy mbugal ci ñi di agwaaru ci ñi loolu la yàlla doxal li ñuy jege nattu bépp ci waa kër Firawna la yem waaye waa kër Moussa ñoom yéeguñ la ci bokk biñ gisee loolu dal ci yéemu dal di yooxuwaat coowati demati ci Moussa ni ko ñaanal nu yàlla ci lim la deel nattu bii de bu dañee danañ la gëm danañ yebal bani Israël ñu ànd ak yow dal koy jox ay deel ak i kóllëre Moussa ñaan yàlla wuññal leen njàqare njëriñ yooyu gannaaw bu mu fa amee juróom-ñaari fan gaaw ba gaaw dañuy wax ne Moussa bi muy ñaan yàlla dafa dem ci àll ba daal di joxañ penk bi ci yar wi njëriñ yi daal di dem fañ bàyyi ko noonu lañ def ba njëriñ yi dem bi mu demee taxut rek ñu nangoo gëm Moussa mbaa ñu nangoo soppiku genn soppiku ci
melokaan yañ meloon. loolu jàllee te soppikuwuñ ñu am lu mat weer wala boog dir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk waaye biñ soppikuwu di yàlla yabalaat fa ay teeñ. dañoo wax ne Muusaa dafa dem ca beñ ba rek jàqi ko mu mel ni ay teeñ dañ ciy walwalee ñëw sonal leen lool dugg fépp ñu defa dugg fees dell seeni yére fees dell seeni bagage kenn mënta teg aw ñam woo teg rek mu fees. teeñ yi àgg ci seeni yée nag seeni mbari bët benn kawar dootuñ ko amati ngir teeñ yu bari taxoog seeni der tere leen nelaw xam fuñ daw jëm amuñ ci menn pexe. ci loolu lañ dund lu mat ab diir bañ ci amul menn pexe ñu demati ci Muusaa ni ko ñaanal nu sa borom bu nu wuññalee njàqare lii de danañ jébbalu danañ la gëm te danañ la yabalal bani Israël. Muusaa daal di ñaan yàlla ba teeñ yooyu wuññi ko ñu firi kóllëre ga ñu waxante woon ak moom ñu ko firee am ab diir nekk ci jàmm. ginnaaw bi yàlla yabalal leen ay mbott yi dañoo wax ne Muusaa daal dem ci géej gi ba mu dóoree yat wa ca dex ga rek mbott yi bàbbi ko ca rek ñëw ci biir dëkk bi fees fi dell kenn mënut sax def dara loo xam ngir mbott yu bari. booy lekk mbott yi dugg ci boo tëddee doo am lu may mbott yi dañ lay salloo ba fees sam la ba fees dell mbott ci kaw mbott. wax nañ ni nit daana tabax lu mel ne ab keno yëkkati ñam bi teg ko ca kaw ngir bëgg a mucc ci mbott yi waaye du am lu may rek mbott yi dañuy ñëw fees ci del. léegi mu jaar ak ñoom ci loolu ab diir ñu ñëwati coowati waxati seeni dël ni ko daal saa boo ñaanee yàlla ba lii dañ daal moom dañ la gëm dañ la jox bani Israël ñu topp la ndax mbott yi sonal nañ nu. nee na bi coow li bare ba bari Muusaa ba ñaanee yàlla mbott yi dañ waaye ñu firi ko la gañ seqoon ak moom ñu àndeek moom continuer mel nañ meloon. léegi yàlla soppi dex gi mu doon deret ji amatuñ fuñ naane ndax loo tànk rek muy deret. wala am nañ ci juróom-ñaari fan yoo xam ni mënuñoo naan mel ndox te du deret la dañ daan àgg sax ci di ñëw ci néegi bani Israël li leen ñaan ndox waaye buñ tànkee ci ndaali ba sotti leen rek deret la ñuy gis. léegi mu sonal leen am diir bu yàgg duñ lekk duñ naan lu deret nekkul. ñëwatee ci Muusaa jàmbatati ko ni ko ñaanaloon yàlla nattu deret ji bu ñu ko wuññalee dañ la gëm danañ yebal bani Israël ñu topp si la. waaye bi Muusaa ñaan yàlla ba deret ji wuññi ko it du tax ñu soppi ko dañoo gën a wéy ci weddi gi ñu doon weddi. ay alxuraan di wax ne arsalna alayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadi'a waddama ayatin mufassalatin fastakbaru. nee na mu doon ay kiimaan yuñ teqale yu tegaloo waaye dañoo continuer rek ca seenu rëy rëylu kenn mënu leen tax a soppi. bi Muusaa xoolee ba gis ni kiimaan gu ne yàlla war leen ko waaye day mel ni dañ di dolli ak mbewte akuk rëy ak continuer ci ak kéefar rek mu dal leen di ñaan yàlla ba muy ñaan nag Haaruna moo doon wax amin ni rabbana innaka aatayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayati dunya rabbana liyadillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al-'adab al-alim. Muusaa ñaan yàlla ne ko yow de yow yàlla dangaa may Firawna ak i nitam ab taar ak i alal ci dundub àdduna ngir ñuy réer
ci saw yoon ak di réerale yàlla yal na nga far seen alal yooyu rabbana tmis ala amwalihim wasjud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw al-azab al-alim moo yàlla yal na nga far seeni alal kaste seeni xol ndax duñ gëm mukk te lu dañoo gis mbugal mu tarde yàlla wuyu seen ñaan gi mooy xat ujibat da'watukuma fastaqima mooy nangu nañ seenu ñaan kon na ngeen jub te bu leen topp mukk yoon ñi gëmut yàlla mene Firawna ak i nitam dañoo amoon ci bagage yi adduna ak taarub adduna ak waajtaay ci or ak wurus ak xeeti yaaqut ak xeeti takkaay ak xeeti gànjar loo xam ne yàlla rek xam na mu toll cosaan la alal jooju nag mi ngi bokk ci li Yuusuf dajale woon ci jamonoy bekkoor nee na mu des ci loxol waa Misra yàlla wax yu Muusaa ni ko lii ni ko danaa donnal bani Israël di nekk ci loxo yi niti Firawna ci xeeti marchandise ak takkaay danaa ko def jahaaran nit mooy jahran laa koy def léegi na ngeen ko wutal ak iid ak feet gu ngeen di def ca suufa Filistin ne ko na nga ko wutal bésub iid boo xam ni da ngeen fay sax da nga fay sax yaag sa waa kër ngir di ma sant di ma màggal di ma jaam ngir li ma leen di feet googu na ngeen ko jàpp ngir li ma leen di bëgg woon ci xeetu tuufu ak muccu nit ñi féeteeg man ak alkandey seeni noonu léegi bi mu wax yow loolu Muusaa daal di leen di digal ñu abbu Muusaa daal di digal ay nitam ñu abbu ay takkaay ci waa kër Firawna ne leen dafa am feet gu ñuy bëgg a def léegi yàlla wax yu waale ko ni ko it bu ñëboo abbu leen ay takkaay ndax duñ leen ko sañ a tere rek mooy li yàlla dogal rek takkaay yi nar na ko nangoo ci ñee teg ko ci loxo ñii njàqare liñ nekk ak tartar yooyu tax na buñ leen abbee kenn ku ne ñenn ñu ne fañ daan liggéeyee ñu abbu ñooña takkaay yan ni dañoo am feet gu ñuy bëgg a def bëgg ñu abal nu ay takkaay ñi ma wuñ ko woon jiitu loolu waaye dogal bi yàlla dogal mu war a di ñëw ci seen loxo moo tax jàpp na lu googu am ci nee na ba bani Israël abbu ay takkaay ci niti Firawna dañu yoroon ci takkaay yépp ñu génne ko jox leen wax nañ ni Firawna dafa digle takkaayul waa këram ak i doom yépp ñu génne ko abal ko ñu daan liggéey fa ñoom ak la nekkoon ci biir seeni bëy ci xeeti takkaay lépp ñu abal leen ko waaye loolu mooy li yàlla namu rek nangu alal ji dugal ko ci seen loxo ci dul benn coono ñu ne biñu demee ba loolu am nag Musaa digal leen ni leen nañ fi jóge guddi sàngam ngir war a dem baytul maqdis bu ko digalee ba Israël guddi ñu jóge fi guddi bi ñuy dox dañoo gëlëm xamatuñ fu ñuy jaar nee na Muusaa woo magi bani Israël laaj leen ngëlamte li lu ko teg nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam bi mu faatoo ci Misra dafa daalante woon ak ay mbokkam ni leen bu ñuy génn Misra rek buñ ko génn mukk bàyyi ko fi nañ ko yóbbaale ca suufu sa Qudsu ngir mën koo denc foofa dañoo jàpp ni kóllëre googee mu kóllërante woon ñu bëgg ko fi bàyyi nag moo andi réer gii waaye mu laaj leen ñu ne ko bira bañ ko denc te xamuñ ko nee na Muusaa jóg di wër di jéebaane di wax ni ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko xibaar ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko wax ci yéen waa bani Israël diggante ñaar ñu ne mu jaar fa di ko wax ba romb ak màggat mu jigéen bi mu rombee màggat gi ni ko ndax bu ma la ko tegtalee li ma lay ñaan danga ma ko may nee na Muusaa nanguwut ànd ak moom ci kàddu yooyu ni ko xanaa ba ma laaj ko sama borom ba xam danaa la ko mën a mayam déet nee na Muusaa bi mu laajee boromam ni ko li mu lay laaj li mu lay ñaan may ko mu ni ko ana looy ñaan mu ni ko dëkk ak yow ci aljana nee na Muusaa may ko looli nangul ko ni ko aca bismillah bi ñu àndee màggat gi ni ko mënuma dox xanaa kon da nga may tungoom nee na Muusaa tungoom ko bi mu demee ba jege texug niil jigéen gi ni ko mi ngi ci biir ndox mii de Muusaa ñaan yàlla mu randaleel ko ndox mi bi ko yàlla randaleelee jigéen ji ni ko gasal fii bi Muusaa gasee génnee Yuusuf moom yi mu nekk ci kees gu ñu marbo mooy defal ko ay rafet nee na Muusaa yanu ko ñu yóbbaale ko suul ko ci suufus Quds Urwa ibnu Zubayr wax na ni yàlla dafa digaloon
Muusa mu ànd ak bani Israil bu fajar jotee nee na Muusa ñaan yàlla mu yeexal fenkuk fajar ndax mu mën a noppi ci mbirum Yuusuf nee na yàlla defal ko ko nee na jël ko gi ñu jële woon Yuusuf ci suufu Misra di ko yóbbu moo tax yahood yi ba fii nu toll bi ñuy jël ñi dee ci ñoom ci suuf suñ mën a dee di leen yóbbu ci suufu Xudsu soosi ngir jëf gi ko seen yonente boobu jëfoon muy Muusa jële nañ ci Abi Muusa al Ash'ari mu jële ci baayam mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wàcc ci benn arabi yu te mooy benn kaw ga taral ko nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana loo bëgg nee na mu ne ko genn gileem rek gu may war ak ku bëy wu may rat nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat laaj ko luy aajo nee na mu ne ko ooma benn aajo budul loolu yi ma la wax nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ni màggatug bani Israil ga dey moo gën a rafetlum ñaan kii daldi nettali xadis boobu yi ñu romb léegi ci xisab Yuusuf wax nañu Muusaa ba mu demee ba àgg ci géej gi di yëngutu bu tar sànni ay duus yu mel ni ay doj duus yu rëy di bëmb Yuusuf ibnu Nun ni ko yow yaa kalimallah yow aji waqante yàlla ji ana foo nuy digal ndax Firawna day agsi na te géej gaa ngi ci sunu kanam ndax Firawna dafa daal di dajale mbooloo bépp wax ni nañu leen dabi nee na bi ñu gëstoo Firawna di leen bëgg a dab géej gi nekk ci seen kanam nee na bi ko Yuusuf ibnu Nun laajee ni ko ana foo nuy digal nee na Muusaa joxañ géej gi ni ko fii nee na Yuusuf ibnu Nun daal di jéggi géej gi waaju ko sax waaye nag dafay am nabiyu pas-pas bi nekk ci moom ak gëm gi mu gëm waxi mursal bi pas-pas boobu la doxee ba bi mu ne ana fooy digle mu joxañ géej gi ni fii rek Yuusuf moom dafa daal di jéggi wax nañ ni wewu tànk fasam sax lalu ndox mi nee na mbooloo mi bi ñëwee ngir bëgg a def loolu Yuusuf ibnu Nun def mënuñ ko Muusaa amul jaaxle xamul nu muy def yàlla wax yu ko ni ko fabal yat wi nga dóor ko ci géej gi mooy an idrib bi asaaka al bahra nee na booba jamono boobu ndox maa ngi toll ci digg dolli ko ci fi géej gi dolli ko da nga xam ndox mi day bari loolu boobu foofu lañ tolloon nee na Muusaa fab yat wi dóor ko ci géej gi nangu koo topp yàlla wax yu géej gi ne ko defal Muusaa li mu bëgg nee na ba mu dóoraatee yoon nee na géej gi daal di xar géej gi xar ci kàttanu yàlla nee na xaaj bu ne xarit wu ne rek mel doj bu rëy bi géej gi xaree nag léegi mbooloo mi daal di tàmbali da nga gis waaye mu dugg ak fasam léegi dara du tooy ci moom nee na fukki yoon ak ñaar feeñ ci géej gi te booba mbooloo mi ànd ak Muusaa fukki giir lañu ak ñaar giir gu ne am yoonu boppam wum jaar ni ko yàlla waxe ci alxuraan ni fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan laa taxaafu darakan wala taxshe ni ko dóoral leen aw yoon ci géej gi mu doon lu wow doo ragal ñu dab la doo ragal danse géej gi Saïd ibnu Jubayr wax na ni Muawiya dafa yónnee ci Ibnu Abbas di ko laaj nga xam ni jant bi mësu faa fenk lu dul wenn yoon benn yoon dafa jant bi mës a fenk nee na Ibnu Abbas ni ko mooy béréb bi
géej gi xaroon ñeel bani Israël ne ko xar googu mu xaroon bani Israël béréb boobee keroog la fa jant bi mos a fenk tim ko te bam jeexee la jeexoon ni ko béréb boobu jant bi benn yoon rek la fa mos a fenk kon loolu ci xam-xamu Ibnu Abbas la bokkoon ba lënt yu bare bari moom lañ ko daan laaj mu di ci tontu yooyu kenn du ko mën dindi jëlañ ci Abdullah ibn Salaam wax ne Musaa ba mu àggee ci géej gi wax ne yaa man kaana xabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal kaa'inu ba'da kulli shay'in ij'al lana farajan wa maxraja dafa ñaan yàlla bi mu àggee ci géej gi ni ko yow yàlla mi nekkoon jëkk lu ne te nekkal lu ne te gannaaw bu lépp ñàkkee yaay nekk yàlla na nga defal wuññiku njàqare akub génnuwaay nee na yàlla wax yu ko ni ko anidrib bi asaakal bahra yàlla wax yu ko ni ko dóoral saw yat ci géej gi nee na bi mu dóoral yat wi ci géej gi mu xar fa kaana kullu firxin kat tawdil azim